waaw kay asalaamaaleykum kon ñi ngi dellu si ci suñ téere bi rek nga xam ne mooy laxdari yu ñu tuddee ko laq jëriñu kon nag borom téere bi nee na tey waman aji julli ja nga xam ne ansata cellantu na mooy noppi na déglu na li mutaxaddisin ngir waxtaan boo xam ne da koo dégg mu yitteel ko mu déglu ko xalilan nag ci lu néew mu ne kon fala shay'a déet dara alayhi di ko war da ngay julli ci biir julli gi dégg ñuy wax benn wax boo xam ne daf la intéressé nga na tekk daal di koy déglu tekk jooju bu nekkee lu ndaw fa tabarakallahu dara du la ca fekk waaye nag boo toppee sa bakkan nag nga bàyyi woo xel ne da ngay julli su bëree nag xamal ne kon da ngay daal di yàq julli gi moo tax mu ne waman aji julli ja nga xam ne ansata cellantu na mooy noppi na li mutahaddisin ngir waxtaan boo xam ne dégg na ko xalilan lu néew fala say addet dara alayhi di ko war mu ne waman aji julli ja nga xam ne xaama taxaw na min rakaatayni ci ñaari rakaa xablal juluusi li njëkk muy toog fa in tasakkara mu fàttaliku ko xabla an yufaariqa li njëkk muy taqaliko al arda suuf bi yaddihi ci ñaari loxom wa rukbatayni ak ñaari bëti óomam raja ana dellu si ila sujuda ila juluusa jëm ca toogaay ba te wala sujuda déet sujuda ali di ko war léegi da ngaa julli ñaari rakaa rek nga daat di ne ñokket li njëkk ngay toog nga ne ñokket di jóg ak bi ngay jóg ak fekk yow say loxo ak sa bëti oom taqalikowul suuf si maanaam jógul ba yëkkati ko kon da ngay toogaat toog googu ngay toog nag dara doo la ca fekk waaye nga déglu masala mi mu lay indilaatal mu ne wa in faraqaha ndem dangaa taqaliko ak suuf sa tamaada na nga dellu si walam yarji dégg nga de walam yarji te doo dellu si wa sajada nga sujud xabla salaam wa in faraqaha ndem dangaa taqaliko suuf sa tamaada na nga continuer walam yarji te doo dellu si wa sajada nga sujud xabla salaam boo demee nag ba nga xam ne bi na taqaliko nga ak suuf si mooy kon sa bëti oom ak say loxo yëpp jóg na ba nga taxaw ba àggeel kon doo dellu si waat kon da ngay continuer xam ne rakkaa boobu da nga koy sànni indiwaat beneen moo tax ngay sujjóot xabla salaam kon ñi bàyyi xel ne boo wàññee da nga am loo wàññi ci julli gi yaa ngi dégg loola nga wàññi nag moo tax nag kon ngay sujjóot bi ñu tuddee xabla salaam moo tax mu ne wa in faraqaha ndem taqaliko nga suuf sa tamaada na nga continuer mooy continuer kon bul dellu si walam yarjih te doo dellu si wa sajada nga sujjóot xabla salaam kon léegi bu fekkee taqaliko nga suuf si doo dellu si da ngay continuer sujjóot xabla salaam wa in rajaa ndem dangaa yaakaar ne baada mufaariqati gannaaw bi nga taqalikoo suuf sa wa baada al qiyaam ak gannaaw taxawaay ba saaxiyan nga def ko ci juum aw xaamidan wala nga def ko ci tey sa at wir na salaatuhu julli ka waaye wa sajada da nga sujjóot baada salaam léegi boo tàqale ko pare nga dellu si gannaaw ca taxawaay ba moo xam da nga ko def ci juum moo xam da nga ko def ci tey kon da ngay sujjóot li ñu sujjóotu baada salaam ndax kon jàppal ne da ngaa dolli ci julli ga fa tabarakallah loo xam ne nii bokku ci moo tax mënu da jàngal loolu moom téere bi tabarakallah mu ne wa man aji julli ja nga xam ne nafaqa ëf na fi salaati ci julli saahiyan ci juum sajada na sujjóot baada salaam mooy léegi da ngay julli daan na ëf nii su boobaa mu ne nga def ko ci juum rek da ngaa juum def ko mu ne kon da ngay sujjóot bu ñu tuddee sujjóotu baada salaam wa in kaana dem da ngaa nekk nag aamidan di aji tey ko batalat yàqu na salaatuhu julli ka maanaam su fekkee ne da ngaa tey def ko nag tey def ko moo tax mu ne la kon su boobaa julli gi yàqu na su fekkee nag da ngaa juum ci def ko da nga ko sujjóotal baada salaam day jàpp na da nga faa dolli su fekkee da ngaa tey def ko nag da ngay sujjóot su fekkee tey da ngaa tey def ko nag mu ne kon su boobaa julli gi dafay daal di yàqu mu ne wa man aji julli ja nga xam ne attasa dafa tissili fi salaati ci julli fala yastaqil bu mu soxla woo bi hamdi ci sant yàlla léegi ngay julli ne issoo jëru nga wax alhamdulillahi rabbil alamina mu ne bu ko soxla woo wala yorodu du ko delloo tamit ala man ca ka nga xam ne samatuhu dana ko ndokkeel mooy ka xam ne léegi boo sustilee nga wax alhamdulillah rabbil alamin wax la yarhamukallah nga wax yaxfirullahu lana wa lakum mu ne yow mi julli nag doo wax alhamdulillah ki la war a ndokkeel tamit du wax tamit yaxfirullahu lana wa lakum mu ne wala yusammitu deful ndokkeel aatisan ajitu soli fa in hamida ndem tayna allah fa in hamada ndem santana allah yàlla fala saya alay
bu fekkee da ngaa tësali ba pare nga sant yàlla tamit ci biir julli ga dara du la ca fekk. mu ne waman ka nga xam ne tasaahaba obbili na mooy obbili mooy nga ŋaang fii salaati ci julli sadda na muur faa u gémmiñam. léegi da ngay julli obbili dikkal la dañu wax ne da ngay jël sa loxo teg ko ci sa biir gémmiñ wala yan fasu nag du tafli illa fi sawbihi lu du ci yéreem waaye nag min xayri ixraajil uruuf ci lu dul mu génne araf. léegi su fekkee nag da nga war a tafli nag boo lor boo xam dafa war a génn mën nga ko teg ci sa yére da ngay teg rek bàyyi waaye doo fa nekk na ëf boo ko defee nen defee génne araf. moo tax mu ne wala yan fusu wala yan usu bu mu tafli ila fi saw bi lu du ci yërëm min xayri ixraaji urufin ci lu mu génne araf. wa man aji julli ja nga xam ne sàkka dafa sikk sàkka fii xadasin ci toj aw najasatan wala sobe fa tafakkuru mu xalaat fi salaati ci julli ga xalilan néew su ma ta yàqana topp mu wóolu attaharata laabam fala say addit dara ali di ko war. léegi da ngay ñëw di julli nga jékki-jékki ba yàgg ci biir julli gi nga ne man de dafa mel ni bi ma tuuree ndox laalu ma woon ndox wala dafa mel ni man de dama tuuree ndox pare jàpp ma nga jékki-jékki ba yàgg nga ne tekk xalaat na waaw jàppoon naa sax kay mu ne su boobaa dara du la ca war. moo tax mu wax la ne la wa man aji julli ja nga xam ne sikk sàkk na fii xadasin ci toj aw najasatin wala sobe fa tafakkuru mu xalaat ko fii salaati ci julli xalilan lu néew mooy lu tuuti su ma ta yàq na topp mu wóolu ak taharata am laabam fala shay a di dara alayhi di ko war dara du la ko war. mu ne wa man aji julli ja nga xam ne iltafati gestu na fii salaati ci julli shaahiyan ci juum fala say adde dara ali di ko war. da nga jékki-jékki ba yàgg rek ngay julli nga nag ni gestu fekk boobu da ngaa juum waxu la ne gestu bañ kumpa ngaa juum boo juumee def ko nag dara du la ca war. wa in taamada ndem tey nga ko fa huwa moom makruun lin sibla bu fekkee ne nag da nga kaa tey nag dañ koo sib. wa in istadbara ndem da ngaa dëddu alqiblata qibla xataana dagg asalaata julli gi bu fekkee ne da ngaa gestu nag ba dëddu xibla ba mu ne kon su boobaa da ngay daal di dagg julli gi. mu ne wa man aji julli ji nga xam ne salla julli na bi xariirin ci sooy aw sahabin war a wurus aw saraxa wala mu sàcc fii salaati ci julli aw nasara wala mu xool muharraman lu xaraam fa huwa moom sin aji mooy yàlla la wa salaatuhu julleem saxiyaatun lu wér la. léegi da ngay jullee ci sooy wala nga jullee ci wurus wala ngay julli ci biir julli gi nga sàcc waaw comme ab njóobeen boo xam ne da doon julli tabarakallah am lu nekk ci wetam loo xam ne da koo soxla mu daal di koy jël yaa ngi dégg wala boog mu xool lu xaraam yaa ngi dégg comme tabarakallahu ngay julli mu am lu la romb nga xool ko loola xaraam noonu foofu yow mooy nga yàlla waaye sa julli wér na. moo tax mu ne wa man aji julli yi nga xam ne salla julli na bi xariirin ci sooy aw sahabin wala ci wurus aw sadaxa wala mu sàcci fii salaati ci julli aw nasara wala mu xool muharraman lu ñu xaraamal te fa huwa moom moomu aasin aji mooy la wa salaatuhu julleem saxiixatun li wér la. wa man aji julli yi nga xam ne xalata jaxase na fi qiraati ci ay jàngam bi kalimatin ci baat min xayri qur'aan lu dul alqur'aan sajada na sujud baada salaam. da ngay julli jàng leneen beneen baat bu bokkul ak alqur'aan yi xam nga bu fekkee da ngaa tàmm julli ci yonent bi wala nga tàmm salaatu fatiha nga julli bi yàgg na allahumma salli ala sayyidina muhammadin lil fatihi boobaa da ngaa dolli ci julli gi lu ci bokkul da nga ko sujootal baada salaam. wa in kaana dem nekk na nag min alqur'aan ci alqur'aan fala sujuda alayhi déet sujud di la waat su fekkee ne dafa nekk ci alqur'aan da ngaa jàng xul a'uuzu bi falaqi jàng xul a'uuzu bi naasi sujud di la ca war illa an yataqayyara lu dul mu yàq nag al lafsa baat ba lu dul mu soppi ila anta yaqa lu dul mu soppi al lafsu baat ba waaw nga soppi baatu alquran ba aw yufsidu wala nga yàq al maana maanaama fa yasjudu da ngay sujud baada salaam kon dañoo bëgg alquran nga jàng ko ni ko yàlla jàngale wa rattilil qur'ana tartila la yàlla wax nga jàng alquran bu wér bul jaxasa baat yi te bu ko yàq te léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy jàngee ci tubaab bi waaye da koy yàq da koy faral di yàq tabarakallah. kon xam naa rek dañ ko yemale fii ndax kat téere bi dafa xaw compliqué tabarakallahu su ko defee léegi ñu door a continuer waat beneen leçon incha allah ñu yemale ko fii. moo tax mu ne wa man aji julli ji nga xam ne ansata dafa cellantu dafa noppi li mutahaddisin ngir waxtaan xalilan du néew fala say addi dara al di ko war wa man aji julli ji nga xam ne xaama taxaw na min rakaatayni ci ñaari rakaa
xablal juluusi li njëkk muy toog fa in tasakkara mu fàttaliku ko xabla an yufaariqu li njëkk muy tàqale ko arda suuf bi yadihi cay loxoom waru ko ba tey ak ñaari bëti oomam rajaana dellu si ila juluusi dem ca toogaay ba bu fekkee léegi say loxo ak say bëti oom tàqale ko wul suuf si da ngay toogaat mu ne wala sujooda alayhi te sujood du la war wa in faaraqaha ndem da ngaa tàqali ko suuf sa tamaada na nga continuer walam yarji te doo dellu si wa sajada te nga sujood xabla salaam sujood xabla salaam boo tàqali ko suuf si nag da ngay continuer léegi su ko defee bu boobaa boo paree nag nga sujood luñ tuddee sujood xabla salaam wa in rajaa bu fekkee da ngaa dellu si baadal faaraqati gannaaw bi nga tàqali ko suuf si wa baadal qiyaam ak gannaaw ba nga taxawee saahiyan nga def ko ci juum aw amidan wala nga def ko ci tayyi saat wér na salaatu julli ga waaye nag wa sajada na nga sujood baada salaam ndax da nga caa dolli lu ca bokkul wa man aji julli ya nga xam ne nafaqa ëf na fi salaati ci julli shaahiyan ci juum sajada na sujood baada salaam wa in kaana dem dafa nekk nag aamidan di aji tay ko mu ne kon su boobaa nag batalat yàqu na salaatuhu julli ga wa man aji julli ya nga xam ne atasa dafa tisili fi salaati ci julli fala yastaqir bu mu soxla woo bi hamdi ci sant yàlla mooy wax alhamdulillahi rabbil alamin mu ne wala yuraddu deeful delloo ala man tekk nga xam ne sammatahu ndokkel na ko waaw wala yu sammitu deeful ndokkeel aatisan aji tusili joo xam ne mi ngi ci biir julli fa in hamida ndem dafa sant allah yàlla fala saya déet dara ali di ko war wa man aji julli ja nga xam ne tasaaba obbalina fi salaati ci julli saddana muur faa u gémmiñam wala yanfusu bu mu tafli ila fi sawbihi lu du ci yërëm min xayri ixraaji urufin ci lu dul mu génn araf mooy hoo wala araf mooy haa yooyu la ñuy bañ tabarakallahu wa man aji julli ja nga xam ne sàkka dafa sikki sàkka fii hadasin cim toj mu ne fii hadasin ci aw najasatan wala sobe fa tafakkaru mu xalaat ko fi salaati julli xaleelan lu néew su ma ta yàqana topp mu wóolu ab taharata am laabam fala shay adde dara ali di ko war mu ne wa man aji julli ja nga xam ne altafati dafa gestu fi salaati ci julli saa yéen ci juum fala shay alayhi wa in ta'ammada mu ne wa in tahammada ndem def koo tey foofu mu makru un luñ sibla wa in istadbara su fekkee dafa dëddu alxiblata xibla ga xata ana dagg julli ga xata ana dagg asalaatu julli ga wa man aji julli ja nga xam ne salla dafa julli bi xariirin ci sooy aw sahabin wala wurus aw saraxa wala mu sàcc fii salaati ci julli aw nasara wala mu xool mu xaraman lu ñu xaraamal te fa huwa moom waa jooju aasin aji may yàlla la waaye nag wa salaatuhu julleem sayxaatun lu wér la boo dee julli na dañoo bëgg nga bàyyi xel yàlla loolu moo gën wa man aji julli yi nga xam ne xalata dafa jaxase fii qiraatin ci jàng alquran yam doon jàng bi kalimatin ci baat min xayril qur'ani ci ludul alquran sajada na sujood baada salaam nga jaxase maanaam baat boo xam ne bokkul ci alquran nee na da nga sujood baada salaam da nga caa dolli lu ca bokkul wa in kaanat ndem dafa nekk min alqur'ani sax ci alquran fala sujooda alayhi bu fekkee dafa nekk ci alquran nag sujood du la ca war mooy nga génn ci saar jóge ci demaat ci beneen saar ila an tayaqara illa an yataxayyara lu dul mu soppi alafsu baat ba aw yufsidu mu yàq al maana ba fa yasjuduna sujud baada salaam nga yàq baat ba wala nga yàq maana ba kon su boobaa da nga sujud baada salaam su ko defee kon alquran ñu toppatoo ko di ko jàng mu sell di ko jàng ni ko yàlla wàccee di ko jàng ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee su ko defee kon ñi ngi yemale foofu suñu waxtaan seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye moo leen doon defal waxtaan bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu